am na solo bu baax caporal bala maa ñëw ci Diouf damay nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan saa su nekk dañu gunge ci suñu plateau bi gis nañ commentaire yi merci beaucoup waa gis ngeen dama xëcc rek armoire bi moo dama ne ko yaay dem tey ni ngi noonu Cheikh Tidiane waaw gannaaw bu ma la nuyu waatee bu baax a baax lan mooy sa xalaat ci li nga xamante ni moom la waa takk wàllu def tey dem seet ci Abdoulaye Wade ngir mu ñaanal leen waaye it ngir mu daal di sànni message askan bi ndax moom nekk na ki nga xamante ne ku ñu nawloo la mais tamit ku ñuy déglu la amaana looloo taxul ñu dem seeti ji ko ngir rek mu daal di wax nag la mu wax nag mooy nañu votel takk wàllu Sénégal waaye it nañu votel opposition bi ndax loolu mooy njëriñu askan bi. waaw man naturellement ni mu ko gisee rafetul daal. rafetul le timing bi tamit baaxul. maanaam nekkul woon moment bi ñu bu fekkoon jóg pour seeti kilifa gi moo leen yëkkati. oui pour dem xool wérgu yaramam. dem xoolee ko en tant que ñii en tant que papa ñii en tant que maam kon defoon nañ ko bu yàgg. waaye lan moo tax ñu xaar bañ ne suba lañ war a voter ñu dem di seeti ki ñu woowee n'est-ce pas maam Abdoulaye Wade ne serait-ce que pour am benn influence pour ñu mën a am dara ci élection yi. influence boobu si kan lañ koy jaarale si président Abdoulaye Wade ba ko utiliser parce que gis nañ ne mag la instant bi ay atam mayetu ko mu am yenn xalaat yoo xam ne am na ko boo ko poussé à bout li nga bëgg mën na la ko defal. parce que ay atam fi mu toll moo tax. léegi ñu bëgg jouer ci vraiment ci atam yooyu noonu bëgg ci am benn poids électoral te loolu du yoon. nekk la noonu acte bu ñaaw boo xam ne war ñu koon def. Capo sànq comme ni mu ko waxee rek xam nga tey ji président Diomaye Faye ba mu fay dem. ak ñi mu àndaloon. loolu da ngay gis ne sax waaw da ngay gis ne visite de courtoisie la. maanaam du intérêt. du dañ fa dem pour am intérêt malgré après PDS. rejoindre coalition n'est-ce pas Diomaye président pour jàpp ci comprendre mais amul benn symbole loo fay gis lu palpable buy wane ne votel leen telle coalition wala votel leen lu ni mel mais tey jii dañ koo gis image bi boo ko gisee da ngay gis ne ñoom jox nañ ko seen coalition bi nga gis tête de liste Macky Sall photom président Abdoulaye Wade te spécimen bi nii loolu la lay signifier votel leen kii comprendre loolu ba jàng nga ci am mooy da lay leer ne ñoom ñoo def le tout ba jox président Abdoulaye Wade spécimen bi pour mu téye ko loolu rek influence la alors que président Abdoulaye Wade ay atam mayu ko. ci li mu téye noonu mu xàmmee sax xam sax lan la téye. maanaam li mu téye sax mën naa bañ a xam lan la. parce que sunu borom moo dogal mu nekk mag jamono ji ba xàmmeete lu bëree bëri. donc spécimen bi ñu ko jox mën naa am sax dañ koo nax. parce que du Abdoulaye Wade ak Macky Sall jamono ji Abdoulaye Wade instant bi àndu tax kenn. kilifa la mag la goo xam ne jamono ji dañ koy ñaanal mu gën a gudd fan. war ñu ko dugal ci affaire politique. wala affaire politicienne la sax war ñu ko ci dugalati. tey jii Macky Sall Karim Wade la amal affaire. ñoom seen intercoalition boobu ki ko diriger ci côté PDS mu ngi tudd Karim Wade du Ablaye Wade jamono ji. Karim Wade mooy doxal Ablaye Wade doxalatul. dem na retraite kilifa la mag la. instant bi boo ko seetaanee da nga ko war boo ko seetijee da nga ko war a ñaanal. sàkku ñaanti moom waaye ñaanal ko mu gën a gudd fan. mais pas ngay dem naan ko kilifa gi dañu bëggoon daal nga téye spécimen bi am benn influence boo ñu defal wax ne ñëpp nañu votel wala nangam. loolu yaa ngi koy teg beneen pression yaa ngi koy teg beneen coono. yaa ngi koy créer yeneen noonu aussi c'est important. parce que Abdoulaye Wade jamono ji dépassé na fu muy amaatee ay noonu. waaye ñii acte bi ñu def mën nañ ko créer yeneen noonu te dépassé na fu muy amee ay noonu. jamono ji parce que ñëpp ko bëgg. ñëpp ko ñaanal. kon acte bi ñu def ni lu ñaaw la. parce que dama ko ñaawlu dama ko condamné avec fermeté parce que seetu ku mel ni président de la république d'alors muy Abdoulaye Wade xam ne dafa jiite réew mi ñëpp naw ko ay atam mayeetu ko jamono ji mu xàmmee sax ay nit am na nit ñoo xam ne bu ñëwee jàkkaarloo moom sax mën leen xàmmee ku mënta xàmmee nit ku mu jàkkaarloo nan lay xàmmee photo bu nekk ci spécimen wala nan lay xàmmee ay spécimen wala ay turux wala yu ni mel nan lu mu xam ci intercoalition bi xamu ci dara jamono ji xamul dara ci wàllum politique parce que ay âge bii mu am mayeetu ko yenn yi kon kooku nga mën ko fekk ba këram. jox ko sa spécimen naan ko tàllal ko pour ñu photo ko bañ koy photo sax da lay leer ne président Abdoulaye Wade xamul ne ñu ngi koy photo. parce que amaana ay bëtam sax mayu ko lool boo seetloo biñ ko am na lu ñu ko jox mu koy liir ay veeram la sol. pour mën a gis. te biñ koy photo daanaka amaana sax est-ce que sol na veer yi. donc maanaam âge bi mu am. mayeetu ko vraiment ñu koy defloo yenn yi maanaam waratuñ ko sax di ko photo di ko publier. c'est ça surtout loolu waratuñ ko rafetul parce que physique am fi mu toll nii. visage am fi mu toll. dafa jëm mag. dafa jëm mag te tey jii kanamam am na ñoo xam ne ñi ko sës wala ay doomam wala ay mbokkam suñ sañoon jamono jii kenn du photo kanamam di ko publier. parce que dafa jëm mag
kañ nga koy xam ñoom ñii ko photo noonu seeni waajur yoo xam ne ay màggat lañ ñu fekk leen seen bunt seen biir kër photo leen dugal ko ci réseaux sociaux yi du leen neex parce que boo nekkee mag bay waaj a naax wala ngay naax déformation dafay am sa kanam lu bari doo ko mën maa la ko wax kon tey ji sa doom du nangu ñu lay photo naan dañ koy publier xoolal li ma la wax rek même caravane boo rombee di nga gis yenn maire yuy fecc wala yenn maire yu taxaw naan sonko boo leen di photo sax seen famille duñ bëgg wala ngay jël vidéo seen famille duñ bëgg parce que ay mag lañ te ñoo ñépp Abdoulaye Wade leen mag foofu ñoom ñépp Abdoulaye Wade moo leen mag ku mel noonu nekk këram nga war faa dem de manière privée dem sàkku ñaan wala dem booy waxtaan ak moom ci wàllum politique sax kenn waru ko yëg ngeen dem waxtaane li ngeen waxtaane mais jamono ji fi mu toll ni rawatina amaana yaram bi xawoon na sutante ba jamono yi sax ñëw tàgge ko woon billaay yu mel noonu yëpp am fi tey nga dem ba këram di ko nax ci wàllum politique di pour bëgg am poids électoral pour bëgg am vraiment ay vote moo tax nga jël spécimen jox ko photo wax moom après nag nga partagé ko fépp ku nekk naan Ablaye Wade ñii mere ko si te waruñu koo mere. ñeneen mën nañ koo mere média yi ñoo ci wutul woon dara. mënoon nañu dem visiter ko. lii du média ñoom la. mais waruñu woon ñoom ñooy média yi ñi ngay wax noonu ñoom ñooy média yi. publication bi daal waroon na. ñoom la parce que ñoom ñooy jël seeni téléphone taxaw wax Ablaye Wade jël photo bi jël spécimen bi jox ko photo seen bopp ñoom ñoo koy publier après parce que bu ñuy dem ànd ñoo ko du ñu ànd ak benn média ñoom si boppam ñoom ñooy média mu nekk acte bu ñaaw. waru leen. mën nañoo dem sàkku ñaan mën nañ dem wax ko maanaam mu jox leen xalaatam ci élection yooyu yëpp amul problème mais de manière privée parce que ay atam jamono ji mayu ko wér-gu-yaramam moom tamit mayu ko ngeen koy jël di ko photo di ko publier ku nekk di tudd turam ku ne di wax ñii mere ko ci ñii xas ko ci ñii wax ko amaana loolu warul jamono ji turu Ablaye Wade fépp fu ñu ko déggee ñun ñëpp war a kontaan amul parti au pouvoir amul opposition ñëpp bég ci moom parce que la mu waroon def ci politique def na ko Ablaye Wade amul benn président de la république bu mas a jaar Sénégal bu gën Ablaye Wade amul benn président de la république bu mas a jaar Sénégal ëpp xam-xam Ablaye Wade amul kenn képp ñëpp ñi nga doon gis ay Macky Sall yi ñuy tudd yi yëpp Ablaye Wade moo leen formé ay Idrissa Seck yi ñu doon tudd yëpp Ablaye Wade moo leen formé koo fi dégg ku dul eeru Ousmane Sonko maanaam Ousmane Sonko mi ñëw ci beneen dimension te jaarul ci ay parti politique yoo xam ne doon nañ leen defal ay formation école du parti amul woon jamono yi moom bokku ci woon mais à part moom mooy exception bi ñeneen ñi nga gis yëpp ñu nekk ci langue politique Ablaye Wade moo leen formé wala ñi leen formé Ablaye Wade moo leen formé ñi leen formé Ablaye Wade moo leen formé kon kooku tey jii am na benn mérite am na benn respect am na benn considération boo xam ne war nañ ko jox ba waruñu dem di ko fekk këram di ko jéem a nax ci ay spécimen pour mu téye ko même bu àndul woon ak ñooñu sax même bu neutre woon ci loolu sax dinañ fexe def le tout bañ ne Ablaye Wade moo d'accord ci lii wala moo signé lii wala moo wax lii kon na ñëpp votel ñi amaana te yoon new ci ndeysaan loolu sax mën naa am xamu ci dara parce que ay aasam mayatu ko loolu amaana boo ne ko woon kan ak kan moo fa ñëwoon sax du la ko wax tey jii buñ ko laajoon kan ak kan bokk si élection yi nii Ablaye Wade du la ko wax fàtte na leen parce que suñu borom mooy dogal loolu nit moo mel noonu naturellement boo demee ba am yenn âge yi doo yow xool ko sa maam keneen xool ko ci maamam keneen xoolaat ko ci maam boo demee ba toll ci yenn âge yi lu bari dootoo ko xam dëgg la nit dina jàkkaarloo yow di wax ak yow sax da nga koy laaj kanate la kan la pour mu rappeler la pour nga mën a xam kii kan la kon tey ji bu ko ay xale yu ndaw demee ba këram di ko jox ay spécimen di ci profité di ko photo yooyu yëpp pare dugal ko ci réseaux sociaux yi naan Ablaye Wade neen ñu voté sa xaw ma takku walla wala nangam loolu rafetul politique mën nga ko def mais de manière saine nga def ko ci defin mu rafet la nga war a def nga def ko terewul nag soo waree seeti Abdou Diouf nga dem ba ci Abdou Diouf nga seet ko mu jox la ay conseil ñaanal soo waree seeti Ablaye Wade wala président Ablaye Wade wala maam Ablaye Wade nga dem ba ci moom seeti ko de manière privée mu ñaanal la jox la ay conseil bu fekkee da nga gis ne moom jamono ji yar moom dafa sutante te mag la boo demee bul ko photo wala boo ko photo bul ko dugal ci réseaux sociaux yi parce que loolu rafetul boo seetloo même biñ ko doon waxal yenn temps yi biñ ko doon tàggee yooyu yëpp photo Ablaye Wade boo gisee jamono ji photo yi yàgg lay doon yi ñuy dugal mooy photo yi xam ne màggetul photo yoo xam ne soo gisee vraiment daf lay rappeler yeneen ak yeneen mais jamono ji photo yu bees yi kenn warul du ko publier parce que mag la kuñ ko defoon sa wayjur du la neex mu ngi noonu kuñ ko defoon sa wayjur du la neex loolu la Cheikh Tidiane daal di tëji ay kàddoom daal di tourné waat ci caporal bi nga xamante ni day daw temps yi dawkatu jàng la day daw rek ci moom laa ñëwaat capo
tey gis nañu le président Diomaye Diakhar Faye daal di wutali dëkkam fee ca Ndiaganiao ngir waajal li nga xam ne rek mooy vote yi fi ñu tollu témbee nag suba la ñuy daal di wutali bureau de vote yi wutali urne yi kenn ku ci nekk la nga doon jaay ci 21 jours nga daal di ko wane foofee ñu gis le président Diomaye moom it ndeysaan mu daal di dem ci dëkkam ñu daal di ko accueillir am sax ñi nga xamante ni yëkkati nañu ay kàddu daal di ñoo ngi doog am président bi nga xamante ni Sénégal la dëkk parce que image yi ñu gis këram gi nga xamante ni gis nañ ko mu dugg fa ñu ngi doog a gis daal ki nga xamante ni tey ñu ngi doog am président boo xam ne sénégalais la tey ba nga déggee kàddu yooyu ak image yi nga xamante ni mi ngi circulé lan nga ñu ci mën a tiidee. mais bon gis naa image yi. te aussi man jàpp naa ni nekkul lu rëy ci moom ni ko sénégalais bëgg a jëlee. lu rëy moom rëyul ci moom. rëyul ci moom. villageois la gis nañ ko.